mu teewee si point de presse kan l'espoir de Guédiawaye l'un des meilleurs de sa génération en l'occurrence Bou Siteu moom moo woote pensionnaire de l'école de Mor Fadam mi ngi waajal un combat capital un combat crucial prévu pour ce dimanche 25 décembre 2022 face à qui face à Aliou Fat Fat Bou Siteu moo woote tey point de presse lan la bëgg a wax kan lay waxal wala boog ñan lay waxal loolu lépp dinañ ko leeral fii ci Guédiawaye sama gars yi Bou Siteu ci point de presse bi rakk ji maa lay ziar. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si Yonent bi di sant sama ñaari waajur di sant waa Guédiawaye bu baax a baax di santaat waa Guédiawaye bu baax di santaat waa Guédiawaye bu baax a baax fu ma juddoo yoroo fi xam nga waa Massa Ndiarème xam nga Baxdaad koñ Jaxaay maanaam Daaru Xan ku lim daal da ngay jum amoo 6 ba amoo 4 xam nga amoo tefes di bëggee waa Corniche bu baax a baax jàmbaar yi maa ngi nuyu ñëpp waaw di nuyu tamit waa Tivaouane Peulh fi nga xamante ne tey jii falaa dem ba am fa tey fi titre foncier xam nga di nuyu waa Tivaouane Peulh bu baax waa Namara xam nga sama gars yi waa Tivaouane Peulh gars yi takk ay seret ñëw fii ñoom Bamba xam nga gars yi ñoom petit yi xam nga gars yi aw ma seen fay daal waaw kontaan naa trop ay ceer xam nga jóge ba Tivaouane Peulh xam nga di nuyu waa Tivaouane Peulh bu baax di nuyu soxna yi fa nekk tamit ku su mel ne ñoom Daba ñooñu dañoo bokk suñuy jàppale Bou Siteu foofu Tivaouane Peulh ay ñoom xam nga waaw ñoom Fatou xam nga ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax ñoom Fatou Top waaw di nuyu ñoom Daba soxna yi nekk foofu ak sama benn maman boo xam te ne maman Aïda ñoom dañuy jàppale Bou Siteu quoi si biir Tivaouane Peulh bi foofu waaw di sant tamit ku si mel ni di leen nuyu waale tamit mu ngi Tivaouane Peulh autorité yi ku si mel ni maire kii bi maire Tivaouane Peulh bi waaw Papis Diop maa ngi koy sant bu baax di sant Amina waaw Amina Darame ñooñu maa ngi leen sant bu baax ñoom. Bou Siteu nu loolu lañ la wax ngay sant di gërëm di sant di gërëm mbaa da ngaa tiit. non tiit mbaa da ngaa tiit booy. nu mu demee noonu Basirou Ka suma papa Basirou Ka maa ngi koy nuyu bu baax nekk nit ku baax ñoom Ahmed Kara xam nga ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax. loolooy nuyoo bi. yaa ay galo ñoom ñëpp. loolooy nuyoo bi. Bou Siteu da nga woote point de presse lu ko waral. waaw soo gisee ma woote point de presse muy maanaam ñëpp xam nañu Bou Siteu ba ma dalee bëre arène ba léegi chaque combat ma def open presse. waaw mais tey soo gisee ma woote tey point de presse maanaam dafa am bor boo xam te ne dama ko yoral gars yi yoral ko jàmbaar yi yoral ko képp kuy fan si Bou Siteu rek mu nekk bor boo xam te ne bor bu métti la waaw ma dugg si loo xam te ne waruma si woon dugg tey bor boobu noonu dafa nekk loo xam te ne xam nga waruma amaat combat war a fay bor bi ñëw naan maa ngi neexal di open presse di fecc di yooyu. talu mu dox ma si yooyu. da ngaa mer waaw te parce que gars yi dafa am lu leen yoral daal te ñoom xam nañ. mer nga toogaale. maanaam explication bi mooy da nga bëre 9 combats. am mbër bu bëre benn combat nga gestu may ko sens. nga bëre ak moom mu daan la. défaite boobu da nga amel bor say supporter. moo waral nga ne instant bi taloo organiser open presse point de presse ngay def wax li ngay wax pare ci jour ji nga dem wane sa bopp loolu la. waaw combat bi daf ma ñor daal daf ma ñor trop. waaw combat bi daal comme lu ma wax rek soxlawu ma si ay open presse tey jii su ma wootewu ma sax tey jii ñii ñëw fii sax dama tiit génn fekk fi mbooloo bi nii te point de presse laa woote waaw kon ñii dama leen sant daal bu baax a baax. Bou est-ce que xam nga déjà sa adversaire sa potentiel adversaire da nga jël combat bu garaaw parce que da ngay bëri mbër mu mën a bëri combat bi taxaw na dimanche la yàggatul quelques jours moo ci des mais sa adversaire ki nga war a affronter muy Aliou Fat Fat bu Malika bu écurie Malika mbooloo Bou Siteu est-ce que xam nga ki nga jël. waaw ki ma jël xam naa ko bu baax moo tax ma jël ko waaw Aliou Fat Fat xam naa ko ndaanaan la maa ngi koy seetaan te parce que ku daan Ibou Afia rek daan lamp yoole bu jaamagoon kon xam nga ni kon xam naa ko man ci lamb laa nekk champion laa jël ndaanaan bërekat mais daa dajeek koo xamante ni nii jinne la buy naaw moom champion la ndaanaan la mais dafa dajeek jinne buy naaw kan mooy jinne ji mooy loolu Aliou Fat Fat dafa mën a bëre loolu ñëpp ko nangul dafa mën a bëre Talla mee taxaw xam na ci dara dafa dajeeg jinne Talla mee taxaw xam na kuy Aliou Fat Fat leer Aliou Fat Fat da ngay dugg Malika ndaanaan la bërekat la mais daa dajeeg jàmbaar dafa dajeeg jàmbaar quoi te dimanche yàggatul ma lu ma koy ñaan rek na taxaw arbitre bu ne piip rek na taxaw xaar Bou Siteu mu ñëpp xam nañ ko ci lamb bu arbitre ne piip loolu rek laay ñaan yàlla mu taxaw suul ay tànkam bu fekk naa la ngay entraîné lu métti sa digganteeg Cheikh Super Jamono Cheikh di la teg lu métti ci diini lu mu la teg nga tegoo ko ngay entraîné lu métti boo demee ba sonn bëgg a bàyyi sax mu ne la dee du ci dal da ngay entraîné mais Aliou Fat Fat dama dem fekk ko muy contact lu rëy moom tamit di waajal combat bi xam nga yow da nga jóge ci benn défaite nga ne da ngaa mer Aliou Fat Fat daaw dafa jóge ci 2 défaites te ku ko xam-xam ne dafa bëri mbooloo macha allah instant bi erreur waru ko est-ce que jàpp nga ni yow yaa ko gën a bëgg combat bi waaw combat bi fekkee tamit moom moo ma gën a bëgg combat man bàyyi naa ko ak loolu man daal la 25 rek laa xaar ci ñaari defar la jógee. waaw man si defaru laa jógee ma si defet ci benn defaru loo xam te ni dafa nekk si loo xam luy defar sama carrière
jàppee moo ko sax defaru laa ko jàppee te xam naa ne defaru naa si ba jekk waaw macha allah daal. di sant Cheikh Super Jamono bu baax. instant bi pare nga di sant yaayam Nabu xam nga chaque jour ñoo may jox lekk ne ma yow bul xalaat. question ci gars yi waaw Nabu maa ngi koy sant bu baax yaay Cheikh Super Jamono ak maamu Cheikh Super Jamono. Cheikh Super Jamono au moins Naar Bawol TV Naar Bawol TV. dama duggoon ci loo xam ni waroo ci woon dugg muy Laurent Ndiago sama juumul nga ñëw duggaat ci ki nga xamante ne mooy Aliou Fat Fat waaw waaw mais bu si tëpp ko Moussa na xam ne bu arbitre bi Moussa na prix day dox sa kaw xeex ak yow wala mu jàpp la daan la est-ce que mën nañoo xaar combat Bou Siteu ak ki nga xamante ne mooy Aliou Fat Fat lu mel noonu ci Bou Siteu. Naar bu Bawol TV moo posé question boobu nee na ku la xam la ci agressivité mais kii ngay bëreel est-ce que li maanaam li nga daan def ci say combat est-ce que mën nañ ko xaar sa diggante ak Aliou Fat Fat. waaw bu baax man Bou Siteu koo xam ne man damay dem. waaw da nga daan dem. man ba tey damay dem man booy boobu mënu maa teree ñëw damay ñëw te man si ñi ma daan ñëw ñëpp gis nga nu muy demee dañuy daw génn. sama combat yi passé ki ma doon bëreel ba arbitre ne pipe ñaata yoon 4 fois wala damay ñëw. comme d'habitude. man dafa am fu mu nekk si man boo xam ne du bàyyi yoonam taxaw ak benn boy si ay lamb arbitre ne pipe may taxaw di lëtoo ak ñoom di jëmale fajar. attaqué Laurent Ndiago est-ce que jàppoon moo taxoon nga ñàkk sa combat est-ce que jotul nga bàyyi xel loolu noonu. fougue de jeunesse bi nga demee ak Laurent Ndiago est-ce que du Laurent dara nax ba daan la. man loolu moo nekk si man damay ñëw damay dem te booy bu ma xaaree dinaa ko teg lu métti. kii bu leen ko xaarloo. barke Serigne Touba man damay dem man la barke Serigne Touba Mbacke. kenn xaarloo ko non posé wuñ ko xaarloo wuñ ko dañuy posé des questions. Modou Mbaye combat ak Laurent ñu gis ci xeex bu métti. waaw bii yoon combat bi ndax préparé ko ci côté xeex sa diggante ak Aliou Fat Fat. sa combat ak Laurent Ndiago. Modou Mbaye numéro 2 mooy posé question. nee na sa diggante ak Laurent Ndiago dañoo gis nga xeex bu métti. taxaw bëre wala da ngay xeex comme ni nga defoon ci combat ba. non damay xeex. damay xeex damay bëre. da ngay xeex ak Aliou Fat Fat. damay xeex damay bëre force xeex bi moom mënul ñàkk. xeex laa man damay xeex. Mame Diarra. question Mame Diarra yoonu Ndam TV. gars yi bëri bu ñu amee combat dañuy jël recul daw làq ñu gis sa combat ak Aliou Fat Fat bi mu taxawee ba léegi nga def ay sorties yu bëree bëri di wax ji bëri loolu ñëpp naan non defuma sorties yu bëri 6 sorties rek laa si def. 6 sorties ci mbëri bu jël combat mbëri bëri bu ñu jëlee combat bu ñu defee benn sortie ñaar dañ leen koy non parce que man damay jaay combat man promoteur bi dafa ma fay xaalis bëri. def ko 6 sorties ba pare mu ànd ak communication benn communication bi day mel ni que yow da nga xeeb sa adversaire confiance bu bëri boobu noonu ndax du la induire en erreur. waaw man noonu la communiqué du bari est-ce que du la jumloo jour si. même ak confiance bu bëri bi bu defee sortie rek day wane ne moo ko mën. waaw bu defee sortie rek dafay wax ne dinaa ko dóor dinaa ko daan loolu noonu est-ce que xeeb adversaire am boobu noonu. dafa mel ne da nga xeeb Aliou Fat Fat. est-ce que loolu du la jumloo jour si. sama combat yi ma doon man presque damaa tegale 3 victoires ñëw sama combat bii passé ñu daan ma. te 3 victoires yooyu noonu laay ñëwee man noonu laa xam man loolu moo nekk ci man fëgg de jeunesse boobu ma dafa nekk si man te du mës a denc man nag. parce que Alxuraan même bu dul sax ay làmb man bu ma la nee yow dama lay def lii dama la koy def par force man loolu dafa nekk ci man coupable la boo xamante ni du denc man waaw man dama ñeme boog nekkul loo xam dama koy wax ni pour sama adversaire man ñeme boobu dafa Aliou Fat Fat xam ne ni Bou Siteu dafa ñeme waaw man dama dund milieu daal. waaw te làmb du affaire u tapette man su ma gisee sax nit kuy wax ak man naan ma pour may moral wala may def affaire u français yooyu sax. damay jàpp ne yow daal moo loolu daal man foog do question Aya Ndaw jam Aya Ndaw ñu lay nuyu di nuyu internet yi gis yow yëpp Aya Ndaw lamb Sénégal Diaspora TV Bou Siteu ñu gis nga jóge ci Laurent Ndiago daanu ñu jékki-jékki xëy Bou Siteu jóge Guédiawaye dem daw làqu ji fi nga xamante ni mooy Tivaouane Peulh est-ce que xam nga li ngay bëri risque ba xam li ngay bëri xam nga ne risque non risque du risque te parce que maanaam Tivaouane Peulh falaa lalu woon combat bi yëpp man combat ba mu desee 20 jours laa ñëw fii samp fii Guédiawaye te parce que comme Bou Siteu maanaam Bou Siteu chaque jour ma koy wax Bou Siteu international la man fu ne laa dem waaw man fu ne mooy loolu fu ne mun naa fa préparer combat dëgg la combat ba mu taxee nekkoon naa Tivaouane Peulh làqatu foofu xam nga nekk suma gaale nekk suma ay entraînement xam nga waaw am ay nit ñoo xamante ne tamit xam nga ma nekk fa ak ay boo yoo xamante ne ay mbër lañ xam nga ñu nekk foofu daal salle de musculation beeg lépp waaw nekk si samay entraînement bu baax a baax combat bi des 20 jours ma ñëw fii eggalee ko fi ku si mel ne Cheikh Super Jamono nekk ku ñàkk kiyaan quoi yóbbu ma si appartement am jox ma fa nekk xam nga chaque guddi xam nga lépp daal mooy loolu Cheikh Super du mayu ma jàmm chaque fajar ñooy ànd diin ya man moom ak bébé Ama xam nga ak waagi ñun ñooy ànd ñun rek ñoo koy lonko ak Boy Ndiaye ñooy nekk si entraînement bu baax suba fajar ngoon
waaw Cheikh Super Diamono dama koy sant bu baax combat yi ñëpp gis nañ vidéo yi maa ngi moom sax ñooy ànd ñoo parendoo combat bi. bàyyi ba fin bi waaw combat bi daal daf maa ñor. bu Siteu nga bëree daanu. waaw. contre Laurent Ndiago est-ce que xam nga ne yow risque ngay bëri sax ma nga la koy laaj mais waxoon ci lu leer. pression ngay bëri sax xam nga loolu te ki nga jël ndaanaanu làmb la Aliou Fat Fat. mën na bëri gaaw na te xale la. te Aliou Fat Fat ne boo dikkee boo dëggalee si bopp làmb ji du yàgg. waaw kon nag xam naa ne moom làmb ji du yàgg te parce que bu Siteu ñëpp xam nañ day dëggal boobu man damay dëggal sama boobu de man arbitre bu nee piib rek booy bi naaw naa ci kawam loolu dafa nekk ci man combat bi combat boo xamante ne sama yëfu bopp la mun nga ma gis nag may wax rek nga jàpp ne kii li muy wax loolu la mais dafa am lu nekk si man li nekk si man rek laay indi jour boobu noonu walaay loolu rek laay ñaan quoi mu taxaw rek Ali Kane ndeysaan di la laaj gis nañ ni da nga am blessure jël combat bi nga xam ne tax na sa diggante sa adversaire gis ni blessure bi est-ce que du yàq dara si carrière bi nga xam ne nekk blessure bi nga am mooy lakk-lakk bi nga am lakk-lakk waaw parce que bi ñu lay jël ci kiw safara bi ñu ngi wax ni yow da nga am blessure mais teewul jël nga combat non amu blessure rek amu blessure non non amu blessure rek combat bi tey lan la ñuy xaar waa Guédiawaye bi nga xam ne waaw est-ce que li nga wax léegi nii est-ce que combat bi koy soog est-ce que di nga ci jële nag waaw ndam maanaam arbitre sifflé nga ne sa waay dama lay songu par la force dama la fiy jëlee est-ce que loolu diñ ciy jëlee ndam waaw dinaa si jëlee ndam te parce que damaa mën a man métier bi ma nekk dama ko mën man métier bi ma nekkuma koo xam te ne màgg am doole ñëw dugg ci làmb man damaa tarbiwu yow samay photo mbapat yu bëri yaa ma gën a xam yow kon xam nga li ma la man dama tarbiwu làmb daal tarbiwu mbapat maanaam mën la dama mën métier bi ma nekk da nga mën a bëre ñu taxaw jàpp ma la dama mën métier bi ñu jàppante dama mën métier bi waaw te incha allah rabi sama métier bi nga xam te ne mu ko mën mu nekk ci man moom laay appliquer jour boobu noonu wone ah combat bi le Dakar Wa TV bu Siteu ñu ngi lay nuyu di nuyu waaw ñu ngi lay ziare parce que damay dégg à chaque fois sa wax rek nga naan dama amee bor waa Guédiawaye waaw maa si nga jógee daa am fi ñu jëma dëgg la à chaque fois da nga naan da nga amel bor waa Guédiawaye est-ce que loolu boo ko defee ci sa bopp tout le temps est-ce que du la dugal ci njuumte waaw maanaam damay fay bor bi par la force est-ce que loolu du la dugal ci erreur non du ma dugal si erreur te parce que combat bi man yàgg naa préparer combat mais combat bi maanaam dama see daj ay coono yoo xamante ne nii man gëm naa ne booyoo du ma taxaw ak moom waaw dama si daj ay coono yoo maanaam man c'est que samay combat taxaw ak Aliou Fat Fat non sama combat yi maanaam du nekkul adversaire yi man sama combat nekkul adversaire yi lay préparer de dafa am combat yi du ay adversaire lan la te parce que dafa am ñoo xamante ni man ñoom laay bëreel du booy bi combat bi dama bëgg nit ñi xam ne du Aliou Fat Fat am nan leen loo xam ne nekkul lu ñuy taxaw di koy wax waaw loolu loo xam ne sama biir privé la quoi. tolluwaayu combat yi moo tax nga dem Tivaouane Peulh wala lan moo waral làqatu bi. non Tivaouane Peulh sama dëkkukaay la foofu dama fa am titre foncier sama papa sama yaay foofu di leen nuyu à passage sama jabar xam nga ñun ñëpp ñu ngi Tivaouane Peulh Namara di nuyu waa Namara bu baax a baax waaw foofu titre foncier laa fa am rek. Tafa 3SA TV Tafa ñëwal waaw kon xaali mooy ci écrit bi mooy écrit Mor Fadam gis nañ ni guy gi ñëwaat na ci écrit bi waaw gis nañ tamit ne guy gi ñëw na pour préparer ci biir open press safara bi ñëw dëgg la ndeysaan est-ce que tamit yow jaajëf écrit bi pare nañ pour ñëw ñi ngi ñëw soutenir la ci combat bi waaw combat bi presque école ba sax fa lañ nekk Super Diamono mooy tontu yaa ngi posé ay question Cheikh Super Diamono mooy tontu ci ginnaaw ne le moo koy dicté lu muy tontu non tontul rek free est-ce que école de Mor Fadam est-ce que dugal nañ seen bopp ci combat bi waaw Cheikh Super Diamono ak écurie Mor Fadam la nekk déggoo ma la maa fu ñooy ànd chaque jour mooy yee si fajar gi chaque jour groupe bi est-ce que yaa ngi sentir école de Mor Fadam ci sa combat bi waaw sant naa la si bu baax contact beeg lépp macha allah gars yi di nuyu waa écurie Mor Fadam bu baax di ñaanal suma papa Mor Fadam yàlla xaare ko si àjjanay Firdawsi xam nga di ko ñaan guy gi mi njiit mi waaw guy gi mu ngi si est-ce que mi ngi jàpp ci combat bi nee nañu keroog rek maa moom ñoo nekkoon Basirou Ka benn affaire bu mu woote woon Tivaouane Peulh maa moom ñoo fa nekk tous ànd après ba may ñibbi si otom la ma dugal ba fii ni moo ma wàccee fii guy gi suma papa suma lépp waaw moom mooy loolu Tafa 3SA ñëwal sa question day naxaate xam nga moom daa jógee si ñaari défaite di nax ay supporter am pour moom ay supporter am dañ ko bàyyi ndax 2 défaites yu mu tegale man ak moom bokkuñu moom day nax ay supporter am di kii rek mais Aliou Fat Fat moo leen gën a xam ki mu am bu baax boobu 3 ans jox nañ ko sama avance muy daw 3 ans. Aliou Fat Fat du daw avance. du daw avance Aliou du delloo avance.
combat bi bu doon yàqu peut-être est-ce que du ci yow la doon yàqoo li ñuy démarrer combat bi est-ce que du yow yaa daan fente. non non Aliou du daw avance. Aliou Fatfa dama yàgg a wër avance am yàgg ko topp adversaire buñ ko nee Bou Siteu rek mun a du bëre ak man. naar dafa mel ni temps yi da nga xew nag Guédiawaye dafa mel ni temps yi yaa ko moom. yaa star bi. non waaw te parce que Bou Siteu amaana ma maa liggéey loolu. waaw Guédiawaye da nga naan Balla Gaye dee teg ci Bou Siteu. Balla Gaye mooy star bi Bou Siteu moo ci topp. dëgg la te parce que maanaam xam nga nit boo nekkee nit koo xamante ni man wallaahi oto bu rafet rek laa manqué sax moo waral sax nit ñi sax mënaguñ xam sama valeur oto rek laa manqué laa wax de da nga am li gars yi am non VIP nga. mais mooy loolu oto rek laa manqué moo tax sax nit ñi mënuñ ci sama VIP. maa ngi koy wax léegi nee naa leen bi muy nekk xale bu ndaw ba muy mbapat ba muy bëri mbapat sax fii da daan fees dell. n'est-ce pas noonu la fa demee. bi ngay nekk xale bu ndaw tollu ci ay 11 ans 12 ans 13 ans. boo daan bëri fii da daan fees dell. wallaay ndeysaan non man dama fekkee man moom du luñ ma nettalee dama fekkee. yaa ngi doon photo yow photo yëpp heure bu ma bëree mbapat nga xëy suba indi ma photo yi photo yëpp a ngi fii. ba muy nekk xale bu ndaw waaw léegi disons Bou Siteu tey la dimanche 25 décembre 2022 arbitre bi sifflé na génn seen diggante Aliou Fatfat à gauche Bou Siteu à droite arbitre bi génn seen diggante looy def. waaw arbitre bi génn suñu diggante rek ma taxaw. waaw tudd yàlla. tudduwaat yàlla. tuddaat yàlla. xam nga looy def. samay waajur ñaanal ma yëg ni ñaanal nañ ma daw songu booy bi. nga songu ko bu la ne kaa ñu bëre looy def. ma bëre ak moom man damaa mën a bëre. bu la ne kaa ñu xeex looy def. man xeex laa gën a bëgg man damaa dégg man xaaral man. ñeme nga xeex ak Aliou Fatfat. man ay punkal laa xeexal. est-ce que ñeme nga jàkkaarloo ak Aliou Fatfat dóoral ma dóor. waaw yow man may taxaw ak ñu gën a nekk ay Fatfat géant def leen action dem sama yoon man lamb la nii rek. kon da nga pare nii mooy roma bàyyi yow. da nga pare xamuma waaye. da nga pare. waay yow ay question yi na ñëw. waaw Talla yoonu Ndam TV. Talla booy noppil de waaye yow looy def nii. waaw teenal say mbóot rek. mu ne. état bi moo la gisee nii fii yàgg loolu la ba léegi changé moom nga yor ba léegi. barki Serigne Touba Mbacke. lan moo tax yow combat bi parce que yow da nga am loo yore waa Guédiawaye. waaw gis nañ yéen génération boobu yëpp booy am na yenn booy yoo xam ne ñu yokk masse. waaw te parce que ba maa nekk nit koo xamante ne Bou Siteu ku ko xam da ngay entraîner mais sa morphologie fi nga toll woon ba léegi foofu rek ngay toll maanaam gisuñu ngay dem di développer développement bi lañu gisul ci yow lu waral à chaque fois chaque combat même état de forme bi moom ngay yor. waaw Talla yoonu Ndam TV moo posé question bi. waaw dëgg la soo gisee même état bi nii tamit muy Bou Siteu nekk na mbër boo xam ne maanaam yàqantuwuma sama carrière nekkuma di jël loo xamante ne di fu man su ma neexoon damay jël comme li gars yi di jël nekk ngan di nit mais man maa nekk ni koo xam ne xam nga rek damay sóoraale ëllëg man xale laa wallaahi damaa teel a dugg ci lamb mais xale bu ndaw laa on a de 23 ans. yaa 23 ans waaye doo ma bàyyi nga naa ma nii su ma neexoon nekk fi naan ay 18 ans di wàññi sama at mais 23 on a de 23 ans kon kooku waruma nekk fi ma la sama waay Bou Siteu international Bou Siteu l'international. Qu'est-ce que tu dis à tes supporters les supporters qui se trouvent dans le diaspora. Tu leur dis quoi. waaw ki lay mobilisé. tu mobilises su combat ñu waaj la 25 il est là. ouais xam nga tu dois mobiliser. s'il est mobilisé. et il les appelle quand même à te soutenir. il doit te soutenir financièrement. de comprendre pas. parce que Serigne Touba Mbacke. non gis nañ combat bu doon xam ne Lat Diop da ciy jàpp. waaw ndeysaan. gis nañ nga nekkoon koo xam bokkoon nga ci sécurité. léegi est-ce que Lat Diop moom ci combat bi war a nekk muy si dara. waaw ndeysaan. Xaali kan moom moo posé question. waaw nee na Lat Diop directeur bu LONASE. à chaque combat da ci daan jàpp. est-ce que combat bi dugal na ci loxoom wala est-ce que pare na pour dugal ci loxoom dëggantaan. bëgg na non booy wax da ngeen man si Lat Diop boo leen ma waxee si moom ngeen bëgg ma da ngeen naan sa papa Lat Diop. sa papa Lat Diop waaw berkat Demba Ndiaye rek la ma may 1 million. 1 million la ma may maa ngi koy sant bu baax sama kon papa presse Lat bi Diop tey dina baax tey. xam naa ne di ko sant maanaam. presse bi tey dinañ baax le. xam nga kooku maanaam jeunesse bee ko ñor daal jeunesse su Guédiawaye bi gis nañ ni muy taxaw jeunesse Guédiawaye bu baax a baax waaw Lat Diop maa ngi koy sant bu baax berkat Demba Ndiaye la ma may. mais sa supporter yi nekk ci diaspora bi da nga war a làkk français woo leen. waaw ku si mel ne ay tenir la ñoom Tony Ndiago gars yi Tony Mendes Tony diaspora. waaw Tony diaspora da nga koy làkk français moom français la. dëgg la appelle Tony Ndiago tu dois l'appeler. waaw waaw demal ci Lat Diop. papa Lat Diop di ko nekk di ko wax ne daal man kontaan naa si moom boo yëpp a kontaan si moom te parce que combat yi da daan metti xam nga ñun am na ñoo xam sax ñooñu doon jàppale mais léegi dañ leen di woo téléphone sax duñ ñu jël te xam ne te ñooñu daa am lu ñu joué suñu carrière kon tey bu ñu demee ba toll fii suñu tur tey egg ci làmb foo xamante ni nii xam nga international waaw te tey instant Lat Diop laa gis waaw man amee ay dara moom nga wax musuma jàppale
xam nga waaw taw mooy loolu wër na sëriñ Bam ta xam nga mooy loolu mais Lat Diop moom maa ngi koy sant bu baax a baax suma papa may na ma 1 million si combat ma préparé am na ñoo xam ne sax dañ naa ma yow waroo di tudd la som bu ñu lay may mais su ma tuddul som bi la laay def ku la defal lu baax waaw ku la defal man ku ma defal lu baax dama koy wax barke Serigne Touba Tony Ndiago xaalis bëri la ma may si combat bi Tony Mendes waaw Tony Ndiago maa ngi koy sant bu baax ak Modou Thiam Séeri Ajara nekk ba London di nuyu waa London bu baax waaw kooku maanaam moom suma deret la ko waa Modou Thiam comme nu ma la koy waxee rek gis naa seetaan noonu da ngay woote ci français wala da ngay tëj mën nga woo yoo xam nga yow guy gi dalaa gën a dégg tubaab moo tax mu dépassé la ci làmb wol waxala gars yi ci français billaay wallaay taalaay dëgg la guy gi jàpp na ci combat bi ku si mel ne Basirou Ka suma papa Basirou Ka 25 minutes ok alors c'est cool kon finalement point de presse bi tey dañ ko fi yemale waajalaat après combat bi gis nga tey da nga woote presse bi ñëpp a ñëw bu combat bi passé tamit presse bi ku la woo interview da nga am ngoru tamit nangul koko benn 10 minutes 20 minutes 30 minutes ñun on est ensemble ñun ñooy bokk di liggéey gars yi am na feneen fu ñu waroon a dem mais dañ ñëw teewal la bu lamb ji passé tamit ku la woo interview nangul koko on est ensemble ñoo bokk liggéey bi wooteel waaw di woote rek di sant gars yi xam nga di sant sunu waa sa sëy ndeysaan kontaan naa trop jërëjëf di sant waa Géejawaay bu baax a baax di sant sam booy bi nga xam ne liste bi daa am ñoo xam ne dañu ma defal teranga daal waaw ñu ma bindoon la si liste da parce que Bou Siteu day fàtte man du ma fàtte nit mais maa ngi sant waa Tivaouane Peulh bu baax ku si mel ne Galo waaw di nuyu tamit Zayan moo tax moo yóbbu ba kër Galo benn grand bu baax grand de promoteur nekk ba Tivaouane Peulh di fa def lu baax promoteur immobilier waaw immobilier maa ngi koy sant bu baax Galo nekk nit ku baax di sant tamit Balla Niang moo nekk fii di wàccee conteneur fii si enfance police wàqi naan Balla Niang xaalis bëri la ma may si combat bi monsieur Bassirou Ka waaw monsieur Bassirou Ka maa ngi koy sant bu baax di sant tamit maire Tivaouane Peulh bi Papis Diop maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax di woo tamit Amina Dramé maa ngi koy woo ci combat bi gis naa soutenir bi ñu ma jàppalee daal diaspora bi Tony Ndiago xam nga ak ku si mel ne Ahmed Thiam waaw ñoom ay rakk frère moo Thiam lañ daal ñoom sant naa leen bu baax gis naa luñ ma jàppalee Tidiane Dem sama xarit moom muy nekk ba Saalum Maabs moom ma ko présenté grand bu baax nee na ma combat bi ni loo bëgg si bolok wax ma ko waaw Tidiane Dem maa ngi lay sant bu baax moo nami moo frère di nuyu gars yi nekk Amérique États-Unis d'Amérique France ñëpp sa gars yi waaw ku si mel ne Tafa popularité waaw di nuyu mécanicien scooter yi di nuyu sama grand bi ma may moto birki Dembo Yaay mooy liberté bi ma yor noonu grand bu baax moo ma ko may barki Serigne Touba Mbacke daf maa woo rek envoyé ma affaire bi ne ma moto yi wàcc nañ DG Ndiaye DG nekk fii ne enfance kii bi Canada bi Ndiaye DG maa ngi koy sant bu baax di nuyu ñoom Sóora gars yi nekk foofu ñoom Khalil di nuyu gars yëpp ay ñoom xam nga daam ñoom ñëpp waaw Ndiaye DG kontaan naa si trop si liberté bi ma may waaw Omar Sané tamit maa ngi koy sant Gounass fii la nekk waaw maa ngi koy sant bu baax Omar Sané di sant Alsane tamit bu baax a baax waaw suma papa Lat Diop kooku moom ndeysaan su ma neexee sax dootuma ko tuddee di buuse këccëb aw ma fayam nee na ma naa la jëndal ñaari bolok si combat bi waaw Saliou Khoulé tamit moo la gars yi ñëw soutenir ma waaw si biente soutenir Balla Gaye 2 di ko sant bu baax di ko ñaan combat bii mu jëm yàlla may ko ndam waaw le 1er janvier Boy Niang waaw di wax ne Boy Niang moom na xaar jour janvier mu wiiri waat rond point bi comme que moom wiiri rond point la ko li ko ñun ñi xamee waaw te gëm naa ne dina wiiri waat rond point di sant ay Tafa yaa nag di sant jàmbaar yëpp di sant Safara di ko féliciter si victoire am bi Mbaye Diop Safara waa Tivaouane Peulh mafia bi maa ngi bëggee mafia Bou Siteu bi ay Youssou Abdoulaye Sall sama tëggkat daf maa woo na ma indi sabari ma ne ko non point de presse la mu ne ma léegi maa ngi teg sabari ñëw mu ngi nii dafa ñàkk ki ñaan génn nga gaam nag maa ngi moom démb la ba mu jàppee ba léegi bàyyi woon génn gaam mais génn nga gaam commencé nga ba fin santo presse bi non presse dama leen sant mais santo non pareegu ma di sant presse bi di sant Mame Diarra suma xarit dafa maa fekk si ba Tivaouane Peulh ak Talla ñoom maa ngi leen sant bu baax di nuyu naar xam nga gars yi ma xaalis kii moom suma mag la moom xam na daal moom si gém bi lañu waaw moom xam na bu baax di nuyu waa Seras bu baax aw ma seen fay di nuyu waa Malika tey booy bi ëppale ma Malika dara di nuyu waa Malika montagne di bëggee Buujumaan yëpp di la wax ni combat bi na ko Buujumaan yëpp waajal amoo Malika amoo fa mafia yow du ma wax dara sax jàmm ci yow sama tenj la di sant tamit koo xamante nii moo ma solal waaw tey dama ñëw mu solal ma lépp ñu koy wax El Hadj maa ngi koy sant ba El Hadj Sylla maa ngi koy sant ci dama ñëw di jënd mu ne ma tey doo jënd open presse maa lay solal daal yéeg lépp mooy loolu waaw El Hadj Sylla maa lay sant bu baax di nuyu frère am ay Ibou Dia ñoom ñëpp maa ngi woo ci combat Mbaye Défense waa Défense yi ma seen fay Mbaye Défense yi ñoom àll ñoom moo càmm di sant waa koñ bi paa ak maire yi maa ngi nuyu bu baax di nuyu waa Tivaouane Peulh gars di nuyu